gannaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey jii nag ni ngeen koy gisee ci image yi ñu ngi file ci Derklé ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom moo fi xew benn gaz rek moom moo fi daal di explosé gannaaw loolu nag am na ñaari xale yu góor yoo xamante ni jot nañu ñàkk seen bakkan waaye ci information bi nga xamante ni mujjee nañu ko jotaat fi ñu taxaw nii muy am na keneen koo xamante ni daal dinay ñàkkaat bakkanam moom tamit ca hôpital ba bu nga xam ne foofu la ñu ne mbir mi nag dafa ñëw indaale loo xamante ni lu doy waar la ndax dafa fekk famille bi ci biir kër gi jamono yi famille bi yëpp ñoom ñu ngi hôpital am na ñetti nit ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan ñetti ñi ñëpp nekk ay góor lañu ay xale yu góor lañ ki ci mujjee ñàkk bakkanam ay atam a ngi ci 11 ans jëm kaw moom moo ci mujjee ñàkk bakkanam information boobu la ñu mujjee jot léegi waaye teewul ñun ñu ngi fi ñoom nag le instant bi naqar ñoo feet ci seen kanam ak tiitaange loolu moo tax nanguwuñu àddu benn yoon ci li nga xamante ni moo di mbir mi